barkaatu mbokk ñu leen ci wat ñaan ni jàmm ci Casa TV tey la jeudi 6 mars 2025 ñu ci xibaaru guddi gi xibaar yi dañ koy door rek section recette bu Colobane ñu ne jàpp nañ benn waay boo xam ne M Sarr lañ koy wax ñu ne daal kooku da doon saaga yu métti kii di Ousmane Sonko ñu ne daal waa ji Touba la dëkk moom nag li ko métti ci Ousmane Sonko ak Diomaye daal nee na seeni jegeñaale yoo xamante ni si daal dañu leen a jëlee ca fan doon liggéeyee nee na waa ji daal ginnaaw saaga yi ba mu ko doon def nag dafa publier benn vidéo ci réseaux sociaux yi ne nit ñi di ko paasantoo ba procureur jot ci ba mu ci jotee nag ci la autosaisir yebal ñii di section recherche bu Colobane ñu jàpp waa ji fekk ko ci këram seen investigation yi doon def nag moo tax ñu jàpp waa ji nga xamante ni si daal nee na réccu na li tax mu teg bu Diomaye ak Sonko ci boppu nguur gi moom daal nee na li ko métti daal ay jegeñaaleem yoo xamante ni si daal seeni liggéeyukaay dañ koo ñàkk moo tax mu jël ay saaga doon ko jagleel kii di Ousmane Sonko daal ñu ne daal ñii di section recherche bu Colobane daal jàpp nañ ko moom waa ji mi à garde à vue fële ca Colobane fële ca ginnaaw raay ñu ne daal aw ak ñaareel daal ñoo fa doon xeex ci lu jëm ci coowal kër aaw bi xëppu ko asib ñu teere ji fële ca police bu Pikine escroquerie yi la ñuy waxtaanee daal 221 dañoo ñëw di xam ne daal directeur bi nga xamante ni si daal moo jiite handicapé fële ca Caajaay tudd Théophile Diouf ñu ne daal lañ ko condamné 3 ans yoo xamante ni si daal 3 ans de prison ferme daal lañ ko tëj ñu ne daal lañ koy toppee mooy mbirum détournement yoo xamante daal toll ci 27 millions francs CFA daal yoo xamante ni si daal toll ci 427 personnes handicapées yoo xamante ni si daal ñoom moom xaalis boobu daal ñu ne daal da ko détourné daal toll ci 27 millions ñoom ñu ne àtt nañ ko ba tëj ko 3 ans de prison ferme yoo xam ne da ko war a tëdd. dañuy dem fële ca Thiès ñu ne benn étudiante nag lu toll ci 60 vidéo yoo xamante ni si daal benn copain moom moo ko yore di ko santas di ko laaj xaalis daal moom la ñu doon àtte ca tribunal bu Thiès nga xamante ni si daal copain bi dafa taxaw di ko santas di ko laaju xaalis daal ba kooku maar ci mbir mi dem yóbbu ko ci kanamu yoon moom lañ doon àtte ca tribunal bu Thiès. inspecteur du trésor public tudd Serigne Mor moom nag mu ne amul benn donnée boo xam si perte nañ ko ci cambriolage bi nga xam ne amoon na fële ca trésor public mu ne nag données yi nga xamante ne si moo ëpp importance nag mu ne dañ koo dugal foo xamante ni sax mooy très bien sécurisé maanaam sécurisé nañ ko bu baax a baax te nee na loolu bu amoon sax ñu xam ne état bu cuune la ci wàllum technologie mu ne daal amul benn donnée boo xamante ni si daal perte nañ ko daal mu ne nag mbir mi nag am na ñu muy menacé waaye daal ginnaaw ba nga xamante ne si yóbbu nañ machine daal amul benn donnée bu am importance boo xamante ne si perte nañ ko.